asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku Sénégal ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm ñun ñëpp defal ko àdduna wërngal këpp di sant ci yàlla di santati yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sang-sang yi di nag sujjóot sunu karamu borom di tuub di jéggalu di ko balu àq te du rëccu bépp mooy yàlla boo xam ne rek jot nañ ko def di jéggalul ñëpp nag ndax jamono ji xam naa ne tuub dellu ci yàlla rek moo fi des tuub dellu ci yàlla nag bëri na façon nekkul ne dem ci sijaada bi di julli rek mooy képp koo xamante ne yaa ngi nekkoon ci loo xam ne yàlla gërëmu ko nga rëcc ko tuub ko rëcc ko ne te fas yéene dootoo ci delluwaat bëri na nag buñ ko doon lim du fi jeex mooy bu dee jullit nga dellu ci charia ak sunna lépp lu yàlla digle nga def ci loo mën waaye lépp lu mu tere it nga bàyyi lépp bu dee samit jikko yu rafet yi nga xam ne namm nañ ko ci sax ki jullit ak ku dul jullit mooy bañ a fen bañ a jëw yéenente jàmm di waxante dëgg te yàlla tax te di dénkante muñ di sant yàlla bu baax a baax di ziyaare ñëpp di ñaan yàlla balaa bi nga xam ne wàcc na ci jamono di coronavirus lëmbe àdduna wërngal këpp tiital képp koo xamante ne rek nit nga te yaa ngi xalaat waaye nag lu ci mën a am rek ñu ngi koy bàyyi ci loxo yàlla moom mi nga xam ne lu mu bëgg rek mooy am waaye lu mu bëggut di am te yëpp àdduna yëpp buñ jógoon tey bëgg faagaagal humanité bi te yàlla bëgg ko du am waaye tey yàlla bu xëyoon ne day rey ñëpp bu humanité yëpp taxawee ne du fi am yàlla bu boobaa da koy amal te kenn du ci mën dara lu koy wane rek mooy coronavirus bi di benn mbindeef boo xam ne comme mbindeefu yàlla yi la ndax nag yàlla moo bind lépp boo xam ne kenn mënu koo gis sax ak bët ndax tuutiwaay mu lëmbe àdduna jaaxal ñëpp di def li ko neex te kenn mënu ci dara boroom xam-xam yi wuute ci ay wax ci ay gis-gis ak lépp waaye lépp rek dañ koy delloo ci yàlla sunu borom mu musal ñu ci loolu rekki mbindeef boobu rey ko jële ko fi jaamu yàlla yi dellu ci jàmm di ko ñaan it li nga xamante ne mooy jot nañu ko woon muy ay méttit di ay mbugal di ay kaawteef yaakaar naa ne dinañu dimbale ba kenn ku nekk ci ñun rek mu jàngee ci lu bari mu jëlaat recul xam ne adduna bi yàlla indi ñu fi pour ñuy foo wala pour ñuy caaxaan wala ñuy reyante wala ñuy bañante wala ñuy yéenewante ay ndax nag yàlla nee na ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa moroom waaye nee na tamit ki gën ci jaam yi tamit mooy ki ëpp yërmande ci jaamam yi maanaam ki nga xam ne jaam yi mucc nañ ci ayib loxoom waaye ci ayib làmmiñam ñu ngi ziyaare ñëpp di ñaan képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi en direct nga partagé ko bu ñu paree it ku ko mën a partagé nga partagé ko su ko defee ñëpp jëriñ ñu ngi santaat yàlla beneen yoon waaye nag jamono ji kenn mënul wax surtout ñun sénégalais te doo wax li nga xam ne moo xew Sénégal donc di rafetlu le président de la république woote bi nga xam ne woote na ko waaye di rafetlu tamit di jaajëfal ñi nga xam ne tamit uy si nañ ci woote boobu ngir lan ngir Sénégal moo soxla ay doomam pour faire face ak li nga xam ne mooy coronavirus bi lëmbee àdduna ñuy ndokkeel ñëpp ci loolu di ko rafetlu di ñaan yàlla lépp luñ ci jublu rek mu nekk ngir yàlla mu nekk ngir loo xam ne day jëriñ Sénégalais yi te lépp loo xam ne fas yéene nañ ko ci def ànd ci liggéey si yàlla jàppale leen si jox leen si lu kawe seen jort incha allah te feebar bii di coronavirus yàlla ñëw ak ndimbalam ci nu mu gën a gaawee ñu ngi ko koy ñaan ndax nag dañ ciy am yaakaar di ci sant yàlla ndax nag gannaaw jafe-jafe boo gis rek jàppandal moo ci topp te ñu ngi am yaakaar ñu ngi am yaqin ne yàlla dina ñëw ndax ay jaamam la ñu ngi toroxlu ñëpp a ngi toroxlu di ko ñaan te xam na ne yaakaaruñ ci kenn ku dul moom ndax ñëpp jaaxle nañ donc di ñëw directement ci li nga xamante ne mooy sujet bi wala lenn ci sujet ñaari sujet yi ma bëgg a wax muy couvre-feu bi nga xam ne décrété woon nañ ko démb te mu am ñoo xam ne dañoo génn ci mbedd bi
ba ñu jot leen dóor ba ñu bëri di ko ñaawlu ñu ngi koy ñaawlu kon ku nekk nu ngi koy ñaawloo ndax nag violence kenn du ko encouragé ak fu mu mën a jógee rawatina takk der yi nga xam ne ñoom ñoo war a aar ñi nga xam ne mooy askan wi ñu koy ñaawlu bu baax a baax waaye tamit di ñaawlu waaye di am gàcce tamit di ruus ci sunu mbokk yi nga xam ne jot nañ génn démb ci guddi gannaaw bi nga xamante ne décrété nañ couvre-feu ku nekk waroon toog sa kër ak jamono nu mu naqaree ak nit ñi ni ñu jaaxlee ñu waroon nekk ay responsable nekk ñoo xam ne vraiment dinañ toog seen kër ngir bañ a loru bañ a lor seen bopp ndax nag yàlla mu ne moo ñu bind ba pare ne bu leen def lu leen di rey waaye bu leen di def lu leen di lor te mesures yi ñu jël yaakaar naa li tax ñu jël ko mooy pour sénégalais bu nekk mucc te bu ñenn ñi muccee ñeneen ñi muccuñ dafay mel ni kenn muccuñ ñu ngi ñaan sénégalais yëpp mu mucc donc nit ñi nag ku nekk ngi fustiger li nga xam ne policiers yi def nañ ko wala militaires yi wala ñi nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy takk der yi wàccoon ci mbedd bi démb pour loolu nga xam ne le président de la république ay mesures yu mu joxe la ñu jël ko ñëpp d'accord ci ñu war ko appliquer ngir aar sénégalais yi ngir njëriñu sénégalais yi je pense que seen jëf yooyu dañu dem trop loin ils sont allés trop loin néanmoins ñu wax nit ñi nañ respecter loi yi ñu ngi wax nag dañu dóore dañu kii mais nañu xam ne loi boo ko jalgatee rek am na daan yu lay xaar instant bi nag dañu waroon ci toll jamono boo xam ne waruñ sax def dépense yoo xam ne dañuy sonal policiers yi militaires yi taal seen oto yi di wër Sénégal fu nekk ñu dugg fa pour di xool ñi nga xam ne ñooy jalgati loi bi gars yi xaalis boobu xaj na feneen kon nañu toog suñu kër yi bu baax a baax yéen tamit ñi nga xam ne yéen a yor loi yi di surveiller nit ñi pour ñu toog seen kër yi ngeen xool bu baax am tuuti yërmande am tuuti compréhension may nit ñi ñu exprimer wu wax laaj leen lu waral seen génn lan moo tax ñu génn ñu expliquer parce que c'est très important communication bi daf fi am solo mais doo dajeeg nit ci mbedd bi rek téye ko di ko dóor xamoo ndax fa mu jógee dafa sori am na ay gàllankoor ci yoon bi wala nit ki dafa liggéeyi woon wàcc amul oto mu paree dox yooyu yëpp nañ ko sóoraale dina ci am solo torop waaye néanmoins nit ñi nañ toog seen kër yi ñu respecté li nga xamante ne moom la ñuy tëral loi yi wax te nag loolu mooy suñu njëriñ ñun sénégalais yëpp donc loolu laa ciy wax di wax tamit ñi nga xam ne ñu ngi partagé yenn image yi ñuy dóor nit ñi ay image yoo xam ne ay image yu violent la man loolu duma ko saluer comme li may à chaque fois rek am na image yoo xam ne jarul wone jarul publier nit ñi bu ñuy publier nañ publier lu am njëriñ donc loolu laa ciy wax di ziare ñëpp beneen yoon mais beneen loo xam ne nag moo ma gën a ñor actuellement maa ngi gis ñuy ay publication yuy wane ne dafa am ñu préparer ay vaccin xawma ñan la ay vaccin pour indi ko Afrique pour vacciner li nga xamante ne mooy africain yi nee nañ sax ci biir vidéo yi maa ngi dégg ñu ne am na ay pays africains yoo xam ne jot nañ ko dem tester ko ci ñoom pour lan paludisme wala xawma coronavirus xawma ndax dëgg la xawma du dëgg parce que nag actuellement lu ne la ñuy dégg lu ne la ñuy wax waaye lépp lu nit wax actuellement nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ça pas dire que da nga ci bàyyi xel da nga koy dëggal wala da nga koy wedd waaye les gens sont capables de tout nit ñi capable nañ lu nekk par rapport ak coronavirus bi ak li ci jot a xew ak liñ ci jot a dégg rek du ñu dugg dans les détails parce que bëgguñ wax loo xam ne maîtriser wuñ ko waaye borom xel yi ñi xelu di analyser di xool situation bi ak évolution bi ak yi ci jot a xew yépp par rapport ak garab bii ñu wax ne war na ko mën a faj ak yi ci xew opposition yi ci xew ak li nga xamante ne ñenn ñi jël nañ seen responsabilité pour sauver humanité bi kon lépp luñ ñu indil rek bu ñu wax waaw waaye bu ñu wax déedéet nañ ko téye def ko ngannaay toog di xaar préparé wu bu ñëwee ñu xam ne lii waxoon nañu ko su ko defee ñu xam ban taxawaay la ñuy taxaw par rapport ak situation boobu. donc vaccin yooyu ñuy wax ne nag mu ngi ñëw Afrique surtout Sénégal man sénégalais yi laay waxal nañu def attention que ce soit muy sunu gouvernement que ce soit muy les chefs religieux que ce soit muy muy la population lambda maanaam askan bi yëpp nañu prêter attention ci loolu
sénégalais yi fi ñu nekk moom soxlawuñ ñaq. je pense que ñaq yooyu bu amee lii logique mooy nañ ko ñaq ñi nga xam ne ñooy les européens wala les américains wala les anglais nga xam ne jamono ji ñoom ñoo gën a sonn ci coronavirus bi. ñu ngi ñaanal ñëpp nag mu jeex waaye bu fekkee am na ay vaccin wala ay piqûre yu ñuy joxe nañ ko jox européens yi ñu ñaq leen ko wala ñu piqûre leen ko. parce que ñoom ñoo toll foo xam ne war nañ mën a tiit boo xam ne war nañ génnee vaccin yi vacciner leen waaye jël ay vaccin xamuñ fu vaccin woo ne dañ koy yóbbu Afrique pour vacciner leen. je pense que cette fois-ci du jàll te africains yi dinañ am fulla bu baax a baax ci loolu. donc duñu bàyyi benn information duñu bàyyi benn information à rad yëpp la ñuy déglu waaye yëpp la ñuy jël tamit takk ko ba pare toog di xaar. gars yi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que nag instant bii li ñuy wax l'heure est grave y a des manipulations beaucoup de choses lu nee ngi ci mais ñun sénégalais yi nañ def attention ci loolu. dépassé nañ jamono boo xam ne dañ ñuy nax wala ñuy manipuler ndax nag internet bi toll na foo xamante ne fuite fu mu amee rek nit ñi dinañ profité génn wax te la plupart lépp lu ñuy wax rek buñ demee ba ci kanam rek da ngay wax. gis ko kon nañu bàyyee xel loolu bu baax a baax. maa ngi nuyu sénégalais yëpp nag vraiment di nuyu sénégalais yëpp encore une fois di encourager les personnels de santé vraiment di leen di encourager di leen di ñaanal vraiment amuñ seen fay ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. ñi nga xam ne aussi ñu ngi def ay vidéo di def ay live pour éveiller sénégalais yi pour conscientiser sénégalais yi dalal leen seen xel wax leen nu ñuy def ñoom aussi ñu ngi jouer rôle bu am importance seen contribution am na solo. vraiment képp koo xam ne tey yaa ngi jël sa temps jël sa connexion ngir sensibiliser nit ñi ngir yee nit ñi vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. vraiment di massaw aussi suñu mbokk moodu yi ñu comprendre aussi am esprit de dépassement xam ne ñoom ñooy Sénégal mooy ñoom xam ne sénégalais yi bokk nañ ci li gën a cher ci sénégalais yi bëgg nañ leen te ñenn ñi nga xam ne ñooy génn di wax. di def yenn sorties yi ñenn ñi sax comédie lañ koy def bu mu leen frustré bu mu leen découragé loo ndax nag ay jàmbaar ngeen jàmbaar moo tax ngeen génn seen dëkk bàyyi seen lépp ñëw di liggéey di daan seen doole di ñafe ngir lan ngir dimbale seen ay mbokk seen njaboot yi nekk Sénégal ñooñu duñ leen xas ñooñu duñ leen beddi ñooñu duñ leen wax lu leen naqari te nag képp ku nekk génn rek li tax nga génn mooy da nga fas yéene fas jom faj buumu gàcce yi vraiment ñi nga xam ne dañoo sonn te jege la lool am yaakaar ci yow nga dimbale leen. kon yenn audio yi ak yenn vidéo yi nga xam ne yéen a ngi koy gis ci internet bi ngeen jàpp ne ay ñoo xam ne dañuy def comédie wala dañuy saboter wala xamuñ ban importance ngeen am ci Sénégal ñoo tax ñuy def loolu. nit nag am na fu mu lay toll bu la xajam sawee sax nga baal ko. te ma leen di xamal ne yéen ak sénégalais yi seen relation seen amour ak seen yaakaar dépassé na ay vidéo ñuy saboté wala ay audio yu ñuy def di leen di saboté. waaw ñu ngi sant ñëpp di ziare ñëpp ne encore une fois sénégalais yi nañ respectante nañ bëggante surtout moment bi nga xam ne ku nekk soxla nga ku dalal sa xel ku nekk soxla nga ku la encouragé waaye ku nekk soxla nga tamit ku la may fit ku la wan yoon. kon ñu ngi wax nañu jàppante waat la main dans la main. un pour tous tous pour un loolu rek moo ñu ci mën a génnee sinon dina am yeneen jàngoro yoo xam ne dina ci juddoo ay psychologiquement lay doon wala stress bu métti. donc ñu ngi ziare ñëpp di waxaat sénégalais ñu dal ñu delloo si seen xel dellu si yàlla tuub bëggante jàppante soppante te ñu commencé nag xalaat après coronavirus bi ban taxawaay bu bees la ñuy taxawee ci àdduna ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal su ko defee beneen yoon yu mel nii bu ñëwee duñu bett dinañ am benn vraiment autosuffisance boo xamante ne dina dalal suñu xel bu baax a baax. ñu ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di am yaakaar ne lii yàlla dina ko dakkal léegi-léegi ndax nag nit ñi ñu ngi ñaan te du ñàkk ne ñooñu di ñaan am na ñoo xam ne yàlla rus na leen. maa ngi yemale fii vidéo bi di ñaan képp koo xamante ne jot nga si vidéo bi nga partagé ko ngir yàlla di encouragé ñëpp di jaajëfal ñëpp beneen yoon seen mbokk ci jàmm ak jamono.